asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu mbokk yi maa ngi lay nuyu di leen ziar di leen wax ne macha allah xeet bi nga xam ne ñu ngi si waay jëm muy fet tabaski bi yal nañ si yàlla yóbbu ak jàmm nangu suñu jaamu yàlla te maa ngi leen di dégale itam bésu arafa incha allah na ko ñëpp woor ñaan si seen bépp soxla bu mu mënti doon ñaan leen ko si bés boobu moo xam jafe-jafe yi nekk si biir néegi sëy jafe-jafe yi nekk si biir diggante yi. kaaraange ubbeekaay tukki feebar lépp ngeen ñaan ko dégg ngeen incha allah maa ngi leen si ñaanal te yàlla nangu ñaan yi ñëpp ñu bokk incha allah tey damaa fees yéene indil laa leen secret bu am solo lool bi jëm si wàllu diggante rataxal diggante comme ni ma leen koy faral di waxee toujours rek dafa nekk mbir moo xam ne sonal na nit ñi góor ñi jigéen ñi diggante yi doy na waar des naa ratax kon nag yàlla rataxal lépp si zaahir rek si baatin kon secret bi ñaar ngeen si war a bind muy yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wala amru yawma izin lillah xawaatim bi da ngeen koy bind comme ni ngeen ko gisee samat bi ngeen gis si digg boobu noonu yow si ngay bind yow sa tur yow mi bëgg na nga ne si kaw ak sa turu yaay ak turu keneen ki nga bëgg ak turu yaayam bu ko defee da nga si am ñaar nga si am toujours nag danañ ko ubbi ak kun bismillahi rahmaani rahim tëjee ko ak allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim boo si amee ñaar benn bi da nga koy jël nga lem ko ba mu nekk téere nga suul ko foo xam ne day tooy bu nekkee fu ñuy jàppee baax na wala boo ko mënee def tam si congélateur maanaam frigo foo xam ne day congelé baax na su boobaa da nga koy kol nag mu bañ a tooy dégg nga su ko defee beneen ba da nga koy jël nga sëf ko fu 10 a 10 ñaar yooyu moom moo si mën a am benn bi da nga koy jël nga suul ko foo xam ne dafay tooy suul bi nag gars yi dañuy wax naan boo ko mënee suul noonu saa nga kol ko moo gën waaye nag yéenay xool rek ni ngeen si mën ngeen def ko beneen bi nga sëf ko fu 10 loolu kese la bu ko defee ngay wirde si lii mu turu yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wala amru yawma izin lillah li mu turu ki nga bëgg ngay wirde si chiffre boobu am na nag xawaatim yi ñu koy liggéey comme si siru bi nii liggéey ko si xawaatim da ko si jaaro comme ñi nga xamante ne bëgguñ di mënuñ koo def wala yi demee noonu loolu am na ñoo xamante ne si jaaro lañ koy liggéey di ko takk surtout soo bëggee am amour bëgg a xëcc mbëggeel kew ku noonu nit koog noonu maanaam mën a am si mbëggeel ba jafe-jafe yi nekkoon seen diggante yëpp si ay jafe-jafe moo xam mu nekk sa patron moo xam mu nekk koo xam si ni da ngeen doon seq liggéey comme mënti doon daal nga sentir ne daal seen diggante nam meloon wàññeeku na am na yoo xam ne dañ koy liggéey si yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wala amru yawma izin lillah bii nga xam ne dañ ko tëgg xawaatim mu si am solo lool boo xamante ne ni day gën a xëcc mbëggeel si ñaar ñi nga xamante ni seen diggante dafa am ñagas-ñagas waaw donc si liggéey su lu bari am na benn kilifa gu baax bu ne si réew mi fii bëgguma tudd turam na waaye kilifa gu baax la kilifa diine macha allah lii nii da ka daan jëfandikoo da ka daan liggéey da ko daan jëfandikoo macha allah kon nag def leen ko ñi nga xam ne tam jaar bi lañ bëgg soxla ko wala ñu bëgg xaatim bi biñ ma contacter dana xool naka laa def ba ñoom ñu mën see jot incha allah waaw secret bi ma leen joxoon nag keroog xawaatim bi def naa ko si posté naa ko si sama communauté bu nga fa duggee da nga ko gis incha allah kon maa ngi yem fi dina jox di daje suba jaam incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.